bëtineen wute nag baatin nañ jàng taarixu Cheikh Sidi Lamine Cheikh Dramé Sidi Lamine usikum bi nafsikum bi taqwallaay nañ leen ragal yàlla waxi Cheikh Dramé Sidi Lamine booy war ku ragal boromam ba du sigi xol jaam ñi seen xar kanam Cheikh Dramé Sidi Lamine أوصيكم بنفسكم بتقوى الله يا الله جلاله هيبة الهوى الله يا الله يا الله جلاله هيبة الهوى لا إله إلا الله يا Cheikh Dramé moo dëddu àdduna moo Cheikh Dramé daa jublu yàlla borom day moytu tooñ borom bam def ko ni mu mel billaay amul morom Cheikh Dramé Sidi Lamine ya Allah la ilaha illa Allah Cheikh Dramé zikrul ilahi seyal na xolam ay waay tax wala la muure jëmma sama jigéen mus la gis xar kanama ay kawaram day sabal borom aalu baytu rasul xam nañu cëram Cheikh Dramé Sidi Lamine Allahu ya Allah ay waay Allahu ya Allah fii ba bayti laay ñëpp xam cëram Cheikh Dramé Rasulullah muy wetala maamam Cheikh na Cheikh Ahmed Fadal mooy xarita Cheikh na Cheikh Sadou Labi mooy sëriña mboolem malaaka yi ay seede lañ Cheikh Dramé Sidi Lamine Allahu ya Allah la ilaha illa Allah sabu xëyee day bàkk yàlla huwal karim yàlla mooy huwa rahim yàlla yaay xarib yaay alim yàlla naka saxal sunu lamiñ Cheikh Dramé Sidi Lamine Allahu ya Allah jalaalu haybatul hawaahu Allahu ya Allah Allahu akbar ma bàkk yàlla Cheikh Dramé ñaanal ma wa yàlla yaa jaamu yàlla ba mu fay la mutu zaman bi leen ndeke yow la yàlla jéggal jaam ñi ndax nangul na la Cheikh Dramé Sidi Lamine Allahu ya Allah la ilaha illallah Allahu ya Cheikh Dramé yaa woon gaañi seen borom Cheikh Dramé Sidi Lamine bañ kennal ka yàlla mooy ku fa yakun Cheikh Dramé Sidi Lamine yaa doon leeru Muhammadu Rasul Cheikh Dramé alayna la yazal Cheikh Dramé Sidi Lamine Allahu ya Allah jalaluhu haybatul Allahu ya Allah zeyna Cheikh Dramé zeyna Cheikh Dramé
درا أن أسار الظلام يداه مبسوطتان ينفخ كيف يشاء وقلت للدين المؤمنين أسباب شمس عذراني تيبقاني خمون ليالا دفتيو خطب الزمان بالله ولا يا نجوح بات لا إله إلا الله سام خيه ني الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله جلاله هيبة الهوى الله يا الله الله يا الله جلاله هيبة الهوى الله يا الله قال البيت الرسول نيجوكو تشيمو كنا كنيوم يكار لفمو واجو خربتي المرخص كبمو بالله يجي ذكر الإله للقلوب خوتو الله يا الله الله يا الله جلاله هيبة الهوى الله يا الله يا ذاكرنا الله إن الله لا يغفل عن ذكركم جل على فلازموا هيللة لا يجيب وصلوا بعد على النبي المجيب جل سيدنا محمد وتجبوا بها بكم يليق فهي أمر نجائب الفصول وهي تجارة لما يسر الوصول جلاله هيبة هوى الله يا الله الله يا الله لا إله إلا الله هيبة الهوى الله يا الله سيدي بويا موي سبا سيدي لمين موي سبا شيخنا الفضيل موي سبا يا يديك المذكر يا الله الله يا الله الله يا الله جلاله هيبة الهوى الله